ñu ngi leen di ziar na ngeen def Adji Sarr ma doon jëm a xaru moom fan la mujje mi ngi hôpital di faju wala mi ngi këram wala mi ngi kër giñ ko gardeeloon giñ ko wutaloon dañ ko fa garde lu mën di am daal rumeur bi jóg na nee nañ Adji Sarr dafa doon jéem a xaru taal boppam ci néeg ba sapeur yi daw si sauvé ko man de lu ci mënta am gëm ma ko ndax li tax gëm ma ko mooy koo xam ni bëgg naa xaru ba yéenee xaru balaa am 5 secondes mu rey boppam koo xam ne nag nekk nga ci néeg lu war a mat ay minutes yu bëri diggante bi sapeur yi jógee fa nekk bay agsi ci yow mën laa sauver kon xaru woo woon dama yaakaar ni divertir rek lañ ci jublu wala muy rumeur boo xam ni daal am na leneen nit jublu waaye yaa jàppewu ma ko dëgg man daal gëm ma ko te it bon war nañoo wax fan la nekk ndax dafa nekk hôpital wala ndax yaram bi dafa tàmbali lakk wala daal fan la mujjee fan la wànneen mujjee ki gëtam